xam ngeen dégg ngeen démb naar boobu nekk ci télé boobu xaw ma taarixu naa la tudd xaw ma xam nga tamit nag ñun Sénégal tamit murid yi dama yàlla jégal war nañoo xoolaat organisation bu leer ci wàllu digital nit ñi li ñuy sosal bëri na wahabi si bu ndikkee fii dañu fenal parce que fen ba nañu fenal ñu ko naan suñ sëñ bi dañ koo changé keneen lañ indi bi ñu jugee géej keneen kan naan Sëñ Tuubaa nee na lii nee na laa te ñoom xamuñ dara koo xam ne nii xamoo faratee njàpp naan da ngay firi téeri Sëñ Tuubaa yi xam nga nit ñi dañ leen a war di fàttali contexte tey suba doon naa ko wax jamono neex waaye jamono ji Sëñ Tuubaa daan yónni waate ñuy daw am na ku fi nekk fii ñu naan ko Cheikhuna docteur Ahmed Lo laa ci jublu dégg ngeen baayam mu ngi tudd sëñ Mëdloo Isa di rakk ci sëñ Masamba Isa sëñ Masamba di rakk ci Serigne Touba nga xam ne docteur Lo doom la ci Sëñ Touba daanaka nga xoolee ci famille baayam boobu daa liggéeyal Sëñ Touba bu xëy faatu Sëñ Touba yenn na ko ak gaal Sénégal ba Mauritanie mu dox ko looloo gën a sadik ci àdduna yow koo xam ne sa baay dañ ko daan yónni nga ñëw fii nit ñi di la fonto naan la yaa ëpp xam-xam ci réew bi da ngeen a fàttaliku contexte Sëñ Tuubaa lu tax mu daan yónnee ñuy dem da ngeen ko wax lu tax yéen seen baay mënut a yónni kenn mu dem te jamono jooju la wax de waxuma jamono ji nga xam ne tubaab yee fi nekkoon ko wax ñu rey la wala yu génn la dëkk bi bëri na ñoo xam ne nii boo demee ci archive yi dañ leen daan rey yu bon rey la ba pare dagg sa bopp jox ko sa mbokk ne la dama sóoli mënoo ci dara léegi la neex rek ñu defee ne droit léegi la am wala ñëpp léegi jàmm ji fii la am wala naataange wala teraanga mag ñi bu njëkk nee nañ buñ lekkaan ceeb dañuy raxasu dañuy dox noonu ngir ku leen gis xam ne tey jii lekk nañ ceeb ci noos la nekkoon yow léegi tey nga ne ci jàmm jooju yóbbee la nga bew fàtte la fal murid yi nañ defaraat laxasaay yi xam ñooy ñan delluwaat ci majaalis yi jàng téere yi Sëñ Tuubaa yi jàng xam-xam Sëñ Tuubaa lim liggéey ci xam-xam ba adduna yi tukki benn murid mënu koo jeexal ñu toog fii bëgg a nekk di seetaan ay télé di photo woog di ñàkk fulla di ñàkk fayda di taxawal di waxtaane ay yu kenn xamul ba lii nar ñoo fab bi li ñu fi ku baax ki bàyyil ñu koy sàggane ñeneen ay ñëw jël ko dañ nekk ay nit wallaay seex bi maa ngi lay ziar baax Seex Ibrahima Lo noonu la demee de dégg ngeen sama jabar ji gëj naa koo gis waxtu ñaay moom dañ koy sol ay fen muy wër di fen rek naan ay 600 talibé envoyé à la guerre xam nga lii déjà moom xamul histoire bi day fen Sëñ Tuubaa fi mu ne biñ dikkee di ko laaj yu mel noonu moom tontuwu leen bañ ne dañ koy di yóbbu Madagascar xam nga moom histoire moom xamu ci dara fi mu ne nii xool ko ma ngi mel ni kuy wax dëgg daf ne ay fet lay wax fi mu ne nii waxti njaay ndeysaan xam ko war a takkum ñaareel sax dimbale ko xamal bàyyi leen ko mu bind Blaise bi mu dikkee di Sëñ Tuubaa dañoo soxla ay soldats sëñ bi maanaam siggiwul xool ko sax mu génn mer ne dañ koy déporté waat génn waat ko dëkk bi yóbbu ko Madagascar bii fois yaa ngi dégg maam Thierno Ibra Fati la ñenn ñi dem Daaru Moxti maa ngi ziar baax si naa Issa Laay dégg nga moom moo ñëw jël ay doomam teg dégg nga sëñ Modou Moustapha sax ak sëñ Fallou ñu ne teg na leen ku ñu teg benn ci taalibe mooy taxaw ne mukk kii du dem maa koy demal allahu akbar mu rëdd yàgg am pastif te instant boobu xamuñu woon ban contexte la tubaab bi doon yóbbuwaatee boo bañee dañuy ñëw jël sa njaboot par force ndax boobu ñoo yilifoon réew mi mën nañ la ko laaj premier temps ci masla deuxième fois bi moom buñ dikkee xam nga ne ku sañ a jàpp sëriñ moos déporté ko bu dikkee bëgg a jàpp gone yi yóbbu leen ñu xeex yi loolu lu mu ci maanaam waa bis moo dut xalaat day télécharger ay fen di fen rek di télécharger ay fen di fen yàlla musal ñëw te xoola xamuñ ci dara ñun mbirum Sëñ Tuubaa dañoo judd nekk ci di ci gëstu suñ lépp moo tax ku ci wax dara danañ xam léew li nga wax foog nga ko jëlee ci ay fausse information xam nga yenn saa dañuy dem ci journaux yi nga xam ne ñoo amoon te journal buy wax du def source bi dëgg-dëgg danaan par exemple la communauté mouride a livré tant de soldats xam nga bu joxee la communauté mouride Sëñ Tuubaa ne fa kon dañ naan Sëñ Tuubaa la jóge wala yu mel noonu mais yooyu ay kii la
waa waxtu sama série boo paree nga envoyé ma ko ma wan la ne yow fi nga yor bu baaxut archive yi loolu du archive xam nga ay journal du archive mooy yi ñuy authentifié mu jógee archive national bu Sénégal wala Congo fi sëñ bi nekkoon te yooyu moom yaakaar naa ne bu dee yor nga ci yet bëriwut la li ma ci yor moom mënoo ko ki da ngeen di taxawal rek dégg nga ma léegi ñoom yàlla moo leen nattoo lu bëri xamuñ woon contexte biñ nekkoon ba ci dévaluation bi nga xam ne Sëñ Tuubaa dafa jël 500,000 dimbalee ko ñoom yaakaar nañ ne sabab bi la Sëñ Tuubaa jox 500,000 waaye loolu incha allah dinaa ci commencé def ay leeral sax bu ko defee murid yi nga xam ne dañuy gëstu pas pour wahabis moom loo ko indil moom doy na ñoom ay mbaam xuux lañ rek dégg nga dégg nga ma authentifié par le khalife général alhamdulilah rabbil alamin léegi incha allah loolu dinaa ci commencé kiiwaat ndax seen waa jooju ñuy wax benn waay ba mu fi commencé woo yow ma dama ne ko waa déedéet yow comme que yow yor nga ay archive xam nga nit bu dee li ngay wax dëgg la da ngaa war a ñeme taxaw jàkkaarloo ñu jox la panel jox kenn nga panel nga ñëw leeral nga xool ndax yow yi ngay wax ñun dañ koo yërut ba gis ko ñu ngi ziar Samb xam nga ñun Sëñ Tuubaa dañoo jaral ñu topp ko gëstu mbiram gëstu léppam xam histoire am xam ay maamam ba ci yónnante ba ci wàllu baay ci wàllu wayjur wu jigéen ñu bind ko ci ay téere wax la kii mooy maamam fii lañ cosaanoo ba ci maanaam aalu moo di nal la nga xam ne ñooñu ñooy seeni mbokk ca Mauritanie ak waa Mbusoo be niñ setoo ci yónnent bi Sëñ Tuubaa jàngee kan lañ ko njëkk a jox kooka bi mu faatoo kañ lañ ko joxaat ba bi ni mu demee Ñooro ca Maba Jaxu Ba bi Maba Jaxu Ba daanoo ay waajuram ñibbisi mu toog fa di jàng ci Samba Tukulóor Ka bi mu ñibbisee ñëwaat ci waajuram Paataar boobu ma ngi ci Lat Joor Jóob ba Lat Joor Jóob dem kër Amadou Yàlla Maam Mor Anta Sali sanc Mbàkke Kajoor ba def fa ñaari at génn àdduna Sëñ Tuubaa toog fa benn at doog a woote yoonu murid lépp dañ koo tënk teg yéen da ngeen di ñëw for benn texte rek di dof xam nga yooyu mooy dof nit bala ngaa wax ci benn masala da ngay peeg li fa ñëw ci ay source lépp waaye da ngay for dara rek daal ne orienté far la xam naa li ñuy wax li ñu jëlee ci site xasida te naar boobu bind ko nu mu tuddati sax tubaab boobu ñun ñu ko fa dugal kay ñoo leen ko njëkk a gis léegi kon ñu ngi sant bu baax waxtu sonal nga ma waaye man waxuma ak yow da ngaa ñàkk fayda yow li nga waroon a def mooy jàngi ni ñuy jaamoo yàlla ak ni ñuy gëmee yàlla yow xamoo dara sa diine ji amoo ci benn masala boo jekk nga xam ne boo duggee sa bàmmeel li la yàlla war a laaj sa xamoo ko fi mu ne nii li lay laaj ci bàmmeel xamoo ko de da ngay dégg ñu naan kuy sa yàlla kuy sa borom léegi looy tontu bu boobaa da ngaa def ne da ngaa yàllaay sama borom rek man yàlla dara xamu ko fi mu ne nii waaye ñeme naa dugg ci mbirum Sëñ Tuubaa di ko lijjanti man waa bis ay ree lañ ma def de maanaam fi mu ne waxtu mi xamul ni ñuy wisoo bu sawee fi mu ne nii xamul ni ñuy wisoo li ñuy wax al istinjaaw tàncu nga xam ne dañ koy jàngale ci buntu fiq xamul niñ koy defee xam nga mën ngaa saw ba pare jug ndekete am na lu des ak booy tuur dugub booy dem duus fi mu ne nii am na luñ la jàngale noo war a toogee lépp set ban côté ngay toogee nan ngay kii loolu lépp jàngale nañ ko ci téere yi de xamu ko billaahi xamu ko su ko weddee na yéeg su ko waxee léegi ma nekk wahabis waaye sañ naa dugg ci ay yoonu murid di lijjanti yoon woo xam ne nii dañoo bind ay téere jàngale fi mu ne nii texte bii ma taf boo ko bëggoon a liir la wax ma firi de day sonna mënu ko sax parce que jàngut ay fen la jàng wahabis dañ koy naxee ay slogan alxuraan ak sunna yaa ne ci dëgg ñii ci biddaa lañ ne dugal ci boppam bi ay fen fu mu dem yaakaar ne moo ne ci lu baax di perte temps am ci yoo xam ne nii amul ko benn njëriñ ñàkk bopp déggal nee na day daj bokkaale te fi nga xamul luy bokkaale de non daa am luñ ko téléchargé ne ko loolu mooy bokkaale waaye yàlla waxu ko ne loolooy bokkaale de mais boo ko définir la woon bokkaale xamu ko de moom xamul dara sama série boobu waxtu njaay sama série man ndax daa bind waxtu njaay rek parce que tey ji am na wahabis bu jël sama numéro naan ma ragalal yàlla li ngay wax nangam ne tax wala xadi jaala bind ci compte kiyam bi WhatsApp man bi ma gisee xadi jaa maanaam waaye man waxtu yi lu ñuy jëlee sama numéro wax de parce que doo doon bind naan maa ngi gis vidéo yi ngay def yi ma naan waaw mais mu commencé naan gis nga yow sa hadis boobu ngay indi
di manipuler ma ne hee ndeke góor la di Otu Njaay mii tamit yow ngeen def ndànk tem kii la yor loolu Diouf Fall doon wax yor na ko muy tuur ndox yor na ko muy saaw li góor ñi yor la yor